subhanallah. lan moo tax doo muuru? allahu akbar. t'imagine borom bi subhanahu wa taala dig la muuru, dig la aljanna, dig la yërmande nga bañ. lu tax doo muuru? su ma muuroo xëy na dafa tàng moom moo tax. moo ndax yaa ngi bàyyi xel tàngooru bàmmeel? allahu akbar. ak lëndëmu bàmmeel? allahu akbar. ak wéetaayu bàmmeel? moo ndax yaa ngi bàyyi xel loolu? lan moo tax doo muuru? mooy su ma muuroo nit ñi duñu kontaan ci man. moo ndax yaa ngi bàyyi xel ñépp kontaan ci yow waaye yàlla mere la. yàlla mi moom aljanna mere la, yàlla mi moom safara mere la. subhanallah. lan moo tax doo muuru? mooy jàpp nga ni dangaa rafet, soo muuroo dangay ñaaw. waaye fàttalikul bés dina ñëw sa taar, subhanallah, sa lal suuf lay doon, njeganaay suuf, mbàjj suuf, nekk ci suuf. subhanallah. la la fay fekk mooy yërmande yàlla. fekkoon nga nekkoon ak yàlla, yàlla yërëmoon la, nga muur woon te yàlla rekk a tax, yàlla yërëm la, may la fa leer, yaatal la sa bàmmeel, yowmal qiyaama yàlla dencal la aljanna. wa illa bu la yàlla mere rek alku nga. yàlla nañ ci yàlla musal. kon muurul te yàlla rekk a tax.